بسم الله الرحمن الرحيم tete ci jëmee ci sëriñ bi ci bàttal wala day taxaw foofu rek sëriñ waxoon na ne ñett la waxtaan nañu ko rek bu yàggul ci bari marché yi na itam nga dem ci bàmmeel fóot mi ñu la doon fóot setuloo say bàkkaar setul dafa bari lool te tiis danga fàtte yàlla lool sàggan lool ba mu doy waar ndax xam ngeen ni ba tey ngëm moom dana tilim dana wàññi ko waaye feeg nit ki nga gëm ne yàlla moom lu am la te moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te alquran dëgg la te kaaba gi mooy sa qibla mu wóor la yooyu yëpp gëm nga ko lu mu metti metti ak foo mën a jaare da nga dem àjjana bu fekkente ne nag sëriñ bu ma sëriñ moom li ma waxoon sànq ne dana yër lawhul mahfuz ba gis turu taalibeem bu ñu bind ci safara mu faral ko moom ci boppam ci loxoom ci ndigalal suñu borom bind ko ci fa ñu bind tur yi way texe ña waaye ma ne mucc kon ay daraja la taalibe yëpp mën nañoo mucc waaye mucc yi dañoo rawante ki ma waxoon sànq borom sukuraat su metti fi ba tey moo tane ki nga xam ne tiis mi am ci sukuraat am na ko ci bàmmeel ba keroog yowmal xiyaam mu dekki dajeeg sëriñ ba mu tinu ko ñu baal ko kooku itam ba tey am na ko mu tane ki ñu poñe talaata ko ba mu tàyyi ñu jëmale ko safara ba mu xëñ bi ba mu defee ne ba ma koo ci des ñu tinu ko mu dellu yu yëpp ay ramu la ramu ay darajaat la ki nga xam ne nag suñu borom daf koo teggil woon yooyu yëpp ndax suñu borom moom lépp te sañ na lépp te ko tabe la te kuy jëfeel coobareem la bu ko neexee mu bind ab jaam muy moy ba dee mu yóbbu ko àjjana mu bind jaam mu di ko jaamu di wattaliku ba dee mu yóbbu ko safara dara du ko ci fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu keroog yow man xam suñu borom dana ne séex ci jaam yi nit ñi àjjana laa leen jëme sama yoon sànni ca ne séex nit ñi safara laa leen jëme sama yoon sànni ca kon sañ-saña ngoog sañ-sañam bi nag li muy bari bari am na jaam ñoo xam ne xamal na leen ne leen képp ku aju ci yéen rus naa leen ba duma ko lakk mukk ñàkk lakk nag leneen ne fi leneen ci wet bi sëñ bi ci boppam nee na boo wékkoo ci sëriñ bu bët sëriñ bu fekkente ne daf laa sori bu mënatoo koo laaj doo ko seeti mu di la waar wala mu di la tiital wala mu di la fàttali yàlla wala mu di la soññ wala mu di la xamal dara wala dafa faatu wala mu ngi fi waaye du la ko defal da nga wut keneen koo xam ne moo lay fàttali yooyu yëpp di la yee di la sant luy tax nga bëgg yàlla di la sant luy tax yàlla bëggal sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gënal yàlla ci jaam ñi mooy kii bëggloo yàlla jaam ñi ak kii bëggloo jaam ñi yàlla maanaam kii fexe ba nit ñi bëgg yàlla ak kii fexe ba yàlla bëgg nit ñooñu ñooy ñi gën ci nit ñi kon cheikhu tarqiya ak cheikhu taalim jotewul ak cheikhu tarbiya ak cheikhu taalim jotewul ak cheikhu tarqiya dara kenn ki nag mën na nekk ñetti sëriñ yëpp mën na koo dajale waaye ki nga xam ne dafa dem jéblu xamul dara li nga xam ne mooy dawaaru cheikhu taalim maanaam professeur ci enseigné sëriñ bi du moom la war mu jàngal ko moom ci boppam moo war a dem jàngi principe bi l'islam di seeti ku koy xamal diine l'islam ku koy xamal yomal xiyaam tiraayu bàmmeel jéggi siraat ku koy xamal xàq yi ku nekk xàq itam la ameel ku koy xamal itam nan lay jàppe sëriñ bi ak nan la koy liggéeyale ak nan lay féetee moom kon ci jébbu jullit bi rek nga xam ne xëy na fu mu gisee rek sëriñ bi xew-xew wala mu amee addiyaam di ko siyaare ji di ko jox sëñ Touba daf daan wéet duñ ko gis waaye daf daan faral a génn bu génnee yii saa dañ koy ubbi palanteer fii ci sàkk fi mu toog nit ñi bari par ñaaray jaar bu ñaar accès nuyoo mu ñaanal leen ñu jàll ñeneen ñaar ñëw bu fekkee ne mbooloo mu bari na ba muy toog waxtaan ak ñoom lu dul loolu bu fekkee ne nit ñi dañoo bari gu yem day génn ba ci biti toog ci suuf ñu waaw ko lu mel ne der wala ndis
mu laaj lu mel ne layu ñu def ci suuf mu tàmbali tomb yi ak rëdd yi di waare ba nga xam ne ki fa jógee dana toog weer fitam du dal ndax tiit ak njàqare ak jaaxle ak tiit ci boppam ak xeeb boppam ak dellu fabuwaat beneen fabu bu bees ci wut ngërëmal sëriñ bi ak ngërëm jéem a jub bu fekkoonte ne ni ko yóbbu nit ci àjjana yombe rek la loolu lépp du ko def waaye li mu daan ñàkk jot lépp nga xam ne fu mu nekk mu ngi ci boromam lépp teewul yëgoon na ne lu war la loo xam ci moom mu génn gisante jaam ñi di leen waar di leen yee di leen digal di leen tere ba nga xam ne kenn ku nekk dafa daan mel ne bis bu ne nga gis ko ndax li muy def ci yow boo ko gisee da nga fi jógee ay weer loola ne ci yow kon nit ki li nga xam ne cheikhu taalim bépp ko war a xamal du ko mën a séenu ci sëriñu njëbbal bi li nga xam ne itam cheikhu tarxiyaa ko mën a xamal du ko séenu ci moom kon loolu dafaaru boppam la boo xam ne ëllëg dañ ko koy laaj ñooñu kat sëñ Tuubaa nee na seytaane bi mu seetee ba gis sama diggante ak sama borom jag gi mu jag weesu naa yàq mu ne naa ko ñaawal ci bëti ñenn nag mu ne loolu nan la koy defee mu ne fu mu fekk nit koo xam ne ñëwul ci la gën mu ne ko tuddool fee ndax ñu rafet njort ci yow bu ko neexee mu ne bàyyi faal laa te du dara wala mu ne nangam laa rek tuddoo ko ñooñu ñëpp seen bopp la ñuy nax seen bopp rek la ñuy nax murid taalibe bu ne dafa war a roy sëriñam dafa war a seet li sëriñam gënoon a fonk mu fonk ko sëriñ Tuubaa li mu gënoon a fonk ci àdduna gannaaw alquran ak tagg yonent bi moo di xuppe waare yeete bee salaat xoli nit ñi ñu delloo leen ci yàlla mooy benn sëriñ boo xam ne ku indi téeméeri junni ci indi kaamil alquran ci indi xaalis bu bari bi balay dem dana xeeb boppam ndax borom kaamil bi ndax fonk bu mu fonk rek alquran mooy sëriñ bi nga xam ne fi ñu defar ba mu nooy ba neex ba ñu defee ne nit a ci war a tëdd alquran la fay tëdd ci suuf ndegam dana tëdd te lu diggante yu gàtt lay tëdd ba ko nit laajee ne ko ndax yow ndax da nga nelaw mu ne ko duñu ko nekk fenn de duñu ko nekk fenn kon kuy taalibeem war ngaa farlu kuy taalibeem foo nekk yaa fu war a joxe exemple da nga war a am diine amuk taalibe ci mag ñi fi ne woon daf cee amoon góor gu ñuy wax Moussa Mbaye dafa farlu woon am diine ba nga xam ne doyoon na waar amuk taalibe rek ba nga xam ne kenn mënu ko wax ku ko woo ni ko wiir sëñ bi ci sa kaw lay jaar ba ku koy woo da ngay làqu moroomum taalibe ne Moussa Mbaye de bu ëppalewul du ñu jot leen Moussa Mbaye bu ëppalewul du ñu jot leen xanaa xam ngeen ne témoignage bu rafet a ngoog seede bu rafet a ngoog loolu mooy murid faral naa di nettali ci misaal di joxe ay sëñ Mat Lamin Jóob Dagana sëñ Ibra Faati ñu mel noonu ñoom daanaka mag ñi toppoon ci sëñ épp noonu la ñu mel kenn ku ci nekk moo la gën a yaru dafa jàng ba ne ar yaru ba ne nër di ko sëñ Fallu daan waxe boo koy seet doo xam ne xam na dara ndax teggin yu bari ak yar akub taalibe loolu mooy yoon wu rafet wi sëñ Tuubaa tànn yoon wu mu tànn mooy ko lu yàgg-yàgg bu ëllëgee buy tànn ñi muy yóbbu ca daraja yu kawe yi ci ñooñu leen di jëkk a tànn ba noppi ñi mu yaraloon bopp ak ñi nga xam ne kuy yaree ni muy yaree yar na ñuy góor ngay jigéen na seen xel dem ci soxna Fatou Diambake ak li muy jigéen lépp ni mu meloon jéggi na dayo mais sëñ Tuubaa mas na ko ne mas na koo yeegu dine ko yow maa ngi bëgg bu keroog yow man xëyaamee bu ñu togalee sayyidatuna Mariama sees tegal Fatima bintu ak sayyidatuna Fatima ab sees tegal la sees ngay nelaw ndal leen di leer ne kon nit balay am li mu bëgg dana xañ boppam lu mu bëgg léegi ngir mu am la mu bëgg ëllëg sëñ bi wax na ci nax bi boo xam ne istishhad la ko def bi qadri kaddi taktasibu almaali fa man talaba alula sahara allayali tarumu almajda summa tanaamu laylan laqad atma'ta nafsaka fi almuhaali ci kam ñi ngay sonne rek ngay amee teraangay ëllëg yaa ngi bëgg teraangay ëllëg di nelaw guddi xemem loo nga sa bopp lu mun la nekk laqad atma'ta nafsaka fi almuhaali
Sëñ Tuubaa ni mu bëggoon réew mépp mel ko liggéey la boo xam ne tàmbali woon na ko na mu ko tàmbalee daara yi daara ji ci nekk daf leen di teqaleeg nit adduna ñi ba noppi ba nga xam ne dootuñu am ak ñoom benn jote ñu dëkk ca àll ba nga xam ne seeni morom dong la ñuy gis duñ gis kenn nit ku leen di tilimal wala ku leen di wàll jenn jàngoroy adduna ñu bañ a gisati waa adduna ñu Sidna Omar defoon saaba yi bi fi Sidna Abubakar jógee ñoom seen bopp fu ñu toll sikkar ak xasida ak alxuraan ak liggéey dëkk xiif bu digg dóomu nga xam ne seytaane daf leen di daw ku mu ci yaree noonu ba ñoom ku ci mat ba mat sëkk ba nga xam ne kenn mënatu laa yóbbaale koo dajal da nga koy yóbbu waaye kenn dootu yóbbu mu sampal la daara yow itam bu loolu continué woon day mujj ñëpp daj ñëpp di nit ñoo xam ne li ñuy wax ay saint la ñuy doon liggéey boobu la tàmbali woon te bu continué woon daanaka Sénégal ñëpp dañuy nekk nit yu mel ne ñooñu ma tuddoon kon taalibe li nga xam ne mooy waru garam na xam diineen na saxoo turu yàlla alxuraan turu yàlla la xasaayid yi turu yàlla la ki nga xam ne dafa bëgg a àgg ci yàlla mi nga xam ne noonu la ko aji laaj ji laajoon léegi bu fekkente ne mu ngi jàng xaside yi wala alxuraan te di ko jox xàqam nan la koy joxe xàqam buy jàng xaside yi na ànd akuk laab bu ko mënee na jublu penku fas yéenee jaamu yàlla na génne ci xolam lépp loo xam ne du yàlla na amul tiit ci rëyaayu bi mu tiim kiy tagge ak ki muy tagg fooraay ji mu foor na nekk ci xelam moom dong bu ko defee mu sàkkal boppam waxtu woo xam ne daf ko koy def loola ni Imaamul Xasaali radiyallahu anhu waxee ne noonu la tudd tur yàlla di def ci xol mu ne mu ngi mel ne yow mu yor sa jaas wala semiñ fekk garab di ko gor waxtu wu semiñ yu dalee rek am na lu dagg naka noonu tur yàlla waxtu woo xam ne teewlu nga delloo sa xol ci yàlla waxtu woo tuddee baat bi ngay tudd rek mu ngi mel ne noonu jaas yi di dale ci doj bi noonu nga xam ne noonu ngay joññe aset bi tilim noonu lay def sa xol day dem ba mujj mu génn la ci day dem ba mujj boo dee dox ci suuf si mel ne sa tànk du laal suuf da ngay dem ba nga xam ne yow sa bopp da ngay gis ne yaa ngi njoolaay boo xam ne nga gëm ba wóolu ne boo yëkkati woon sa loxo teg ko ci aw asamaan da ngay dem ba wóolu yow ci sa bopp mën a nangoo attana waat ne bâtiment bi boo sëggoon rek téye ko da nga ko yëkkati da ngay dem ba sentir loolu te yooyu ay jaari yu njëkk la yoon ñi nga xam ne moom la sëñ bi ubbi woon dafa tànn ci nit ñi kenn ñi ci nekk yoon bu nga xam ne ci lañ war a jaar ni nga xam ne noonu la Xasaali yi wax ne ni nga xam ne médecin bi bu fekkee ne fukki nit yu bokk benn jàngoro ñëwandoo nañ ci moom mu boole leen benn faj dana rey ñii garab gi du leen jëriñ dara ñii seen tawat dana yokku ñii mel nañ meloon ñii wàññi seen tawat wàññi ko tuuti waaye du ñu wér ndax li nga xam ne ci la war a bàyyi xel yépp aarif bi moo raw médecin bi ndax moom bu leen sukk rek boo accès dana xam jan jàngoroy xol nga am da ngaa rëy da ngaa tayeel da ngaa sàggan da ngaa bëgg pook da nga bëgg adduna da nga bëgg daraja da nga bëgg alal wala da ngaa am ay mbañeel ay xeet nit ñooy bañ ñooy sàkk sa diggante ñoom dara sa jullit warula am ay noon lu dul seytaane dong la yàlla ne nañ ko noonoo amul kenn yàlla ne nañ ko noonoo ku dul seytaane inna seytaane lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan moom dong la suñu borom digle ne nañ ko noonoo beneen bindeef da santaane wul nañ ko noonoo rawatina ab jullit sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ kenn ku ci nekk nag ak sa méthode kii daf lay sant jëf joo xam ne mooy dindi loolu ci yow nekk da nga rëy mu di la sant yalwaan wala da ngaa bëgg lekk mu di la woorloo wala da ngaa tayeel mu di la wàcceloo ay kaamil wala lekk am na nag ñeneen ñoo xam ne duñ ko def ñoom fii ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooy yare himma ak tarbiyatu bil himmati mooy loolu waaye ak tarbiyatu bi sirri bokkul ak loolu tarbiyatu bi sirri sëriñ bi nga xam ne moom la yàlla may man-manu minute bu nekk dana yër xoli taalibeem yëpp ya ca penkoog ya ca soowu ni ñu day minute bu ci nekk dana leen nemmiku ba xam lu ca nekk sëriñ boobu mooy yare sirru boobu nag am na ñu ko sëriñ bi sañ a yare ak ñu ko sañ la yare ni nga xamee ne ñi nga xam ne ñooy awliya ñooy xarit yàlla yi wala yàlla yi jëm ci moom nga xam ne téere yi dañu ne kenn mënu la ñàkk sëriñ seexu tarqiya kenn mënu koo ñàkk wala doo àgg ci yàlla am na ay exception yu bari ndax am na ñoo xam ne Sidina Xadir moo leen di tërbiya moo leen di jox ismullahi am na ñoo xam ne itam malaaka ci boppam moom leen suñu borom di war ci mooy def seen tërbiya ak seen tarqiya
waaye yooyu yëpp bu fekkente ne nit ki dafa dajeeg cheikhu tarbiya bi mooy lijjanti loo ba mu jaar ci waa ji waaye nit ki ci boppam moom mi ne dafa jébbalu am na devoir am mooy lan na fexe li jiitu na xam ay farataam ndax sëñ bi kat ci boppam dafa nekk ci bind mboolem ku aju ci man digal naa la na nga xam say farata ak say sunna warlul naa leen ne danaa leen bindal ay taalif yoo xam ne lépp lu ngeen war a xam dana ca nekk dal di bind téere yi mu bind yépp jàngale ca julli jàngale ca koor jàngale ca aj jàngale ca joxe asaka jàngale ca na ngay jëflanteeg sa moroom sa mbokkum jullit sa mbokk ak sa lépp saa yu bi na farlu ci raxas boppam mooy raxas xolam bu mu am ak benn jullit ak mbañeel bu muy jàpp na bëgg jullit ñëpp ngir yàlla bu ci jógee na bëgg murid ñëpp xusuusam ngir yàlla ak yonent bi ak sëñ bi ak liñ bokk suñ jëm mbëggeel boobu muy bëgg jullit ñi ak murid ñi mooy gànnaay ji jiitu ci gànnaay yi muy gànnaayoo ngir mën a dem ci yàlla ndax al mahabba maanaam cofeel mooy war waay bi nit ci di war jëm ci yàlla mooy jiitu lépp ashawq wal mahabba ay secret ci nekk yoo xam ne moo tax ñu ne balay kenn àgg ci yàlla da ngay judduwaat mooy lan mooy da ngay am décision bu bees boo xam ne li nga weesoon ci sa gannaaw lépp suul nga ko mais nga ne nekk goo woon jullit nekk goo woon dara tey jii nag fas nga yéenee tàmbali jaar ci yoonu yàlla nga njëkk a dindi ci sa xol bépp mbañeelu doomu aadama bu yàlla bind nga dindi ko ci sa xol nga jëkk cee sol bëgg jullit ñëpp bëgg yàlla bëgg yonent bi bëgg sëriñ bi loolu yëpp nag li ci nekk mu ngi mel ne garab gooy jëmbat am na lu koy suuxat li koy suuxat mooy turu yàlla wu sax ci gémmiñ waxoon naa leen ni leen alxuraan turu yàlla la turu wuñ la jox ne la di ko sikkar waxtu sàngam nangam yoon turu yàlla la xasaayid yi turu yàlla la ak xasaayid yi sëñ bi def na ci lu nekk aaye ju nekk ak secret ba ca nekk mu tënke ko xasida barke ba ca nekk def na ko ci xasida bu fekkente ne nit ki ak xol bu sell ak yëpp mooy lan lii ci sa kanam nga yëg diisaay bi mu diis teewlu ko ci sa xol loolu mooy warwaay bi ngay war mooy xëcc cofeel bi mooy tax itam cofeel bi di foor ba li nga sopp nga xam ne boo koy tudd day ànd ak sopp bi nga ko sopp da ngay dem di tudd yàlla ba mujj booy nelaw salam yi di tudd yàlla nga dem ba yow sa bopp nga di ko dégg di koy sëccéer yépp di tudd yàlla nga dem boo demee ba foofu da ngay yëg ne kon yow foo toll yaa ngi jaamu yàlla booy nelaw ak booy nelawul ba booy lekk ñam li ngay tibb da ngay dégg di muy tuddee yàlla wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi Cheikh Abdoulaye Charani nee na bis ba ma ko njëkkee dégg nee na waxtu takkusaan la dama julli takkusaan ci jàkka ji ba noppi jóg di bëgg a génn kenn bu ma romb dégg ni muy waxe subhanallahi al azim subhanallahi wa bihamdihi nee na ba ma génn jàkka ji lu ma romb muy bant muy jëmmi nit muy jëmmi ndundat lu mu doon mu di tabax lu ma romb rek dégg na muy sabbaa ba mujj ba may dégg géej ga jën ya ca nekk ni ñuy sabbaa nee na ba mujj loolu gêné ba ma ñaan suñu borom mu dindi ko kon xam ngeen ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi ulama zahir dañ koo taawile ne lu mu doon rek lisaanu xaalam mooy sabbaa bi ñu jàpp ne masalan ci liggéey butéel bii xereñ bi mu xereñ ak xam-xam bi mu xam ak man-man bi mu ko mën ba defee ko nii mu rafete nii loolu mooy seede si muy seede ne ku am man-man la ku am xam-xam la ku xam na muy liggéey la ñu jàpp ne kon ñooñu dal kon gisee ne ni nga gisee doomu aadama bi ni ko yàlla binde mu mag ci wet bu nekk manquéwul dara mu ne xereñ googu rek mooy sàbbaa gi ñooñu mooy ñi nga xam ne ak bu ñu ci martaba bi ñuy dégg ci seen nopp yi sàbbaa googu nga xam ne moom la lépp di sàbbaale suñu borom te loolu lépp li koy mayee wenn yoon wi dong la wi aji laaj bi doon laaj ndax lu yàgg taalibe bi sëriñ bi féete na ko wet goo xam ne mënu faa féete boppam ak lu mu farlu loola tax ñu ne sëriñ mënu la ñàkk te waaye waxtu boo xamee ne dox na ba mu wóor ko ne àgg na ba àgg fa mu jëmoon léegi araam na ci moom mu jóg sax ngir siyaare ji sëriñ bi lu tax suñu borom dafa sanc ci xolam te nangootul mu geesu leneen lu dul suñu borom sëriñ Tuubaa xam ngeen ne bi mu demee ci géej gi
biñ koy jox wirdu Qaadir ak wirdu Tijaan ak wirdu Saadili yi biñ ko daataan jox Mahfouz dañ koo fàtte loolu lépp lu ko doomu aadama joxoon lépp muy tur yàlla muy wird muy sikkar muy leneen lu mu mën a doon mu bàyyi ko biñ ko joxee biñ ko daataan jox wirdu yooyu suñu borom dafa sañc ci xolam ba nga xam ne araam na ci moom mu jóg di siyaare ji benn jëmm bu yëkkati woon benn tànk jëme ko ci benn jëmm bu yàlla bind bu dul Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dana laa yokk tànk boobale yowmal xiyaam ndax lu mu doon mooy nga gane jëmm joo xam ne jeexalul dara lépp lu mu xalaat ne bëgg nga ko mu indi la ko ba mu doy nga jóg ne yaa ngi xaaraan ci togg càllal fële dana dañ ci yow noonu la mel waaw laaj bi gudd na defe naa ne sori naa ci trop ki nga xam ne daal dafa jébbalu dana seet li mu manqué am na loo xam ne sëriñ bi amee lu ko moo di jàngal ko xam-xam moo war a am farlu boppam jàng bu amee loo xam ne li dem na ba xam ne mënu koo xamee ci jàng mu di laaj wala lu ko jaaxal war na fexe ba xam ku ko xam mu dem mu leeralal ko mën na it seet sëriñu tërbiye itam beneen mën na ko am bokkul ak sëriñ bi mu jébbalu waaye sëriñu tërbiye li mu warloog moom mooy di ko xamal digganteem ak boroomam di ko xamal yi koy lor ak yi ko jëriñ di ko wan yoon yu muy jaar ak yi nga xam ne lu mën a lor doomu aadama la te mënu koo xam lu dul ci loolu ñu di ko xamal di ko xamal itam melo yi muy yoon yu mu jaar étape yi ci biir maanaam melo yi fu ci nekk na muy mel ba nga xam ne lu mu gis du ko jaaxal bu demee itam ba nga xam ne faral nay gis gént yu bari te du xam lu mu doon war nay dellu ci koo xam ne moom la ko laaj bu demee itam ba am jamono boo xam ne xam nga nit dañ koo bind ci tur yàlla yi nit ku nekk am na tur ci turi suñu borom yi ñëw ci alxuraan muy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci maanaa yi tur yooyu nga xam ne mooy melo yi suñu borom jëflante jaam ñi nit ki bu fekkee ne tur wi not ci moom mooy alxaniyu day nekk nit koo xam ne léeg-léeg lu mu farlu day dana gaaw a yëg boppam dana yëg ne li mu am doy na ko te fekk doyu ko seeko traxé bi rek moo ko mën a xamal ne lii moo waral nga fase nii moo waral nga gisee nii waaye nangam ak nangam ngay def ngir mu dañ bu demee itam ba dana dem bu fekkee ne tur yàlla lay sikkar dana dem ba nga xam ne itam seytaane dana ko tàmbalee fooye dana gis loo xam ne dana jàpp ne moom àgg na fu nekk seeko traxé bi rek mooy mën a xam fu mu toll bu ñëwee mu leeralal ko xamal ko lu muy war a jëfandikoo ngir mu mucc ci loolu ba dem ba fi ñu ko téyee fi ko seytaane téye woon mu wees ko dal di dem naka noonu day dem itam ba nga xam ne day dem ba gis ne tur yàlla amul njariñ te loolu yëpp ci ay melo yu tur yàlla la day dem ba gis ne amul njariñ ba di ko bëgg a bàyyi wala muy tàgg wala mu ne li may seet du ma ko gis mukk wala mu ne li may ñaan du ma ko mukk bu demee ci cheikhu tarté bi nga xam ne borom xam-xam la dana ko xamal la waral loolu ak tolluwaay ba ak la koy dindi ak kañ lay dañ ak na mu koy dindee ak bu ko jógee la muy fekk ci fa muy jaar yëpp dana ko xamal kon nag nit ki devoiram bu njëkk la mooy na fexe mucc na jéem a xam yoonu mucc li wàcc moom lépp nit dafa ñëw ci àdduna ngir jàng bu ëllëgee day tari kon mu ngi tàmbalee ci ni ko sëñ Tuubaa tëralee ak ni mu ko waxee rek te yi bind yëpp di jàng lislaam ndax ba mu waxee ne suñu borom nee na ko lépp loo bind moo ma gën a dudul alquran ak hadis nee na kat waaye kat mu ne li ma bind ngir xam ne lislaam bokku ci loolu moom farata la gannaaw nag farata la moom mi xam ne bu nekkee xam le nekkee ci moom farata ñii xam lu nekk na ci ñoom farata kon nit ki ne jéem a xam lislaam ndax ku xamul lislaam sax doo xam tasawuf te ku xamul tasawuf itam dana jafe ci yow nga xam yoonu murid bi ndax yoonu murid dafa am biir ak biti biir bi ñëpp gis na ko biti bi ñëpp gis na ko waaye bari na leen lënt ca biir li lënt ci biir mooy baatin bi nit itam balay mën a jëriñoo njëriñ la mat dëgg li mu nekk mu xam biir xam biti bi te amul dara loo xam ne ni lu nit ñi mënul a xam la li mu jéem a xam rek a am waaye bu ko itteelee mu jéem koo xam dana ko xam kon borom laaj boobu loolu laa amoon ci lu ko war a tontu ci bi ndax jamono bi gàtt na te xëy na am na beneen laaj xaw ma sax fi mu ne temps bi ñu impartir jeex na la déet ndax amul nañ laaj ndax amul yeneen laaj beneen